mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaari météo ñu ngi leen di yëgal ni incha allah bu guddi jotee ay taw dinañu ko nemmeeku ci boori bët saalumu réew mi taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ba xaw a yéeg sax laalaale incha allah boori Kaffrine mën a àgg sax ba daanaka boori Kaolack ak Fatick donc lii nag moo gën a fës ci ni ñuy xaar tey ci wàllu météo mbokk yi bu ñu wéyeex animation satellite bi di ngeen gis ni incha allah ci guddi gi ay niir yu takku dinañu muur asamaan si ci boori bët saalumu réew mi xaw a yéegaale tuuti sax nag ba ci digg réew mi ak benn pàccu penk ca noonu nag dinañu nemmeeku tamit ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo géej nar a dugg si ci biir réew mi boo leen xoolee température guddi gi incha allah dinañu xaw a kawe tuuti ca boori penk réew mi diggante Matam Bakel ba sax Tambacounda ak i Kaffrine foofee ñu ngi fay yaakaar ay température yoo xam ne dinañu wàcc waaye ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ nar a toll boo leen xoolee ba ca Matam sax ñaari fukki degré ak juróom-ñett lañ fa yaakaar am comme température minimalu guddi gi ca noonu nag boori Louga incha allah ak Kaolack lañ nar a nemmeeku température yi nar a gën a néew ci bisub tey ji wala boog ci guddi tey jàpp ëllëg ci fajar nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñett donc boori sowu réew mi Ndakaaru Thiès dinañu am ñaari fukki degré ak juróom ca noonu Linguère ak Diourbel tamit am lu tollook loolu waaye li ëpp solo mooy taw yi nga xam ne incha allah dinañ leen nemmeeku ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak ba boori Kédougou taw yooyee dinañu ànd dënnu te ca noonu nag bu ñuy ñëw dinañu xaw a yéeg incha allah laalaale tuuti Tambacounda tamit ak Kaffrine ca diggante Fatick ak Kaolack asamaan si dina muuru te ca noonu nag yaakaar nañu fa am ay quelques wis-wisal yoo xam ne mën nañ ko faa nemmeeku ci guddib tey jàpp ëllëg ci fajar buñ demee nag ëllëg incha allah mbokk yi di ngeen gis ni taw yooyu noonu dinañu desandi ci réew mi rawatina ca boori bët saalumu réew mi yëpp ca noonu nag température yi foofee dinañu wàññeeku bu baax ndax boo leen xoolee duñu sax weesu fanweeri degré ak ñett Sédhiou dina am fanweeri degré ak ñett comme température bi gën a kawe naat kaa tollooleeg incha allah Kédougou ca noonu fanweeri degré ak ñaar la ñuy xaarandi boori Ziguinchor ak Kolda ndax taw yooyu noonu nga xam ne incha allah dinañ fa nekk ca noonu nag taw yi am nañu yaakaar ni mën nañu yegg ba boori Fatick ak i Kaolack waaye tamit laalaale Kaffrine Tambacounda ak benn pàccu Bakel ca noonu ba léegi mbokk yi nag asamaan si dina xaw a dal tuuti ci gox yi féete ca boori bët gànnaar waaye tamit ca soo ak ay niir yoo xam ni léeg-léeg dinañu doxantu si waaye li ci ëpp solo mooy tàngoor gi nga xam ne incha allah ëllëg ci digg bëccëg dinañ ko nemmeeku ca boori bët gànnaar jàpp penk diggante Podor Linguère ak i Matam foofee nga xam ne température yi dinañu weesu fanweeri degré yi di dem ca noonu jàppale ni tamit nag mbokk yi nii boori sowu réew mi tàngoor gi dinañ ko xaw a yéeg tuuti donte température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak ñeent li ëpp solo ci li ngeen indil tey mbokk yi ngeen war ci bàyyi xel mooy taw yi nga xam ni ñi ngi koy xaarandi incha allah ci guddi gi taw yoo xam ni nar nañoo ànd ak dënnu guddib tey ji waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg xaw a laalaali sax ngoon ak guddi ca noonu nag taw yi dinañ leen gën a nemmeeku ca bët saalumu réew mi waaye am nañu yaakaar ni incha allah léeg-léeg dinañu yéeg ba xaw a laalaale yenn pàcc digg réew mi lii mooy li ñeen bëggoon a baaxee ci bisub tey mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wéy di ñu topp ci xibaar yi di kee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam